febar bi man don na lu nga xamne jaxal na ma trop jaxal na ma te sonal na ma ndax te fukki fan ak juroom fekk may waj pour delu wat espagne dem liggeeli xalé yi waj dem def ar bi fofu jaay samay tablo def fa ay concert pour ñewat gëna defar sama dekk way ak xalé yi ndax dama len di yobbu di len fajj di delo ci ñi nga xamne dañu yoré ay maladie far baramu tank di mo metti ma joge fi dem ci ngeen short xoli lool bi ma agge fofu nak dekkete lima fogon du lolu ñu dag tank bi ma def at hôpital baram bi lañu dag baram bi lañu jëk dag ñu dagat tank bi ñu dag di dag di dag ba at ñent yoon ñuy dag sama tank bi ba génné genou bi may continuer di muñ lolu ba fi jëm ñi ma tok ni genou bi dind nañ ko gom bi wéragul ma ngi dem ak metit bobu mang koy muñ mang koy muñ salan nama te it amul ku nga xamne xamuma wala xamul lima fi def waye lima yaakaron ni doomu adama bo nek ak doomu adama bi muy def lu bax ci bir gox bi bes bu deme ba am metitam di nga ñew taxaw taxaway bobu gisumako gisumako ba fi ma tollu ni ken walu siwla ken walu siwla gisuma ñi nga xamne ño ci waron japp jappale ma ba ma meuna delu ci lima don def gisuguma ci kenn may tank bi ma ngi tok ci kër ga te kër gi ma tok mi ngi en état de ruine kër gi ma nek say en état de ruine man kenn dong ma nek ci kër ga man dong ci kër ga ak ben tank tok japp ci yalla di yakar ci yalla tay muy ay muy ni mo warona yakar gisuma len de gisuma len ni gis li ma fi def amul ku gisul li nga xamne def na ko ci gox bi waye gisuma kenn febar bi naka la dikke febar bi dal dama jog ben bes baram bu mag bi di ma metti baram bi di ma metti di ma metti di ma metti meun ko muñ ma dem hôpital bu ci gën xor ñu xol tank bi ñu ne dafa gangrené fofu lañ commencé dag bi man dal li dal mu ma ci wax len dag nañ ko ba ñent yoon ba dag genou bi ma ngi ni tok dama non di ngey kër gi rek ma ngi ni tok toor mo japp ma ngi ni tok ci tok bi yépp du luma gënal suma sañon faju mu wër mo mëna jublu ci li nga xamne bëgg na ko defal askan bi kéo dal ko la walu si nga bëgg jamono bi fokk ma soxla ko ndax man liggéeluma suma bop man artiste bu nga xamé dama nekkal sama gox di liggéeyal sama gox rek mo ma ñor man suma bop ñoruma ndax loolu la hérité ci samay wajur dañoo bayyi tabax kër tabax ay jakk tabax ay école defral askan bi ma yaakaar ni man ci loolu rek la mëna jaar ci la nekk ni ci la nekk ni amna ñu japp ni artiste ci Sénégal ni ñi mayu ñu leen gëdd bayu ñu leen xel suñu amé jafé jafé kenn du leen xol loolu yow yaang koy dund mang koy dund bu baax ndax ba may yëngatu bay di dugante ak tuba bi di def di indi ci sama gox bi di def ci xalé yi di def ci école yi di def fep bobo musuma tok bay xalaat ni man dina dem pour dugg ci seen structure yi di bindu pour ñu jël ma ci cadre artistique ko musuma ko yaakar def na 42 ans d'art yi nga xamne musuma jema out kay waye tay ji ma ngi gis sama dara fajuul tay ñi nga xamne sax dara xamnu ko ci art bi ñu ngi yoré sen kayit nu mu diex nu mu tuti ñu ngi leen di jappalé ñu ngi leen di jappalé ma man jappalé bu bu ah munuma ko yaakar ndax ay kayit munuma ko yaakar ndax ay kayit mais sama xel musuma may lol dama nekkon artiste bu engagé wu pour la paix en Casamance ma joxew ba jeex tak nek ci bir base bi duma genn base bi
département bi ñona lima koy genn bari wul sax pour dem ci gain shot massama dakar ak fenn ma ngi ci bir nit ni di ñaaxat paix bi di ñaaxat développement bi and ci ñu bax ni ba fi nga ma fekk ni légui président Macky Sall soxnom amna fondation buy jappalé ay nit yu am ay jafé jafé lan nga koy wax Mariam Faisal ma ngoy lancer appel rek mom kan mom madame Faisal ma ngoy lancer appel ma ngoy lancer appel bu mo mené geustu mu geustu ma ndax ma jëlé jogé ci li mané ndax sonna ndax ci sonna natou la nak yalla bu la tege nat waye delu wat ci lama newon mo nek sama xel bi te soxna na ndimbal sa numéro téléphone pour ko beug sama numéro téléphone 77 116 25 64 bamtuat ko 77 116 25 64 sa kaddu bu mujju ci sénégalais yi sama kaddu bu mujju mom moy ma ngi nuyu sénégalais yi yépp ma ngi ñaax sénégalais yépp jam rek lay ñaan wër ak jam rek lay ñaanal ñepp dekk jam la yalla ñu yalla saxal ci jam ñu yalla na fi jam sax jam rek ak wër lay ñaan ma ngi remercier ñepp ñu xamne ñu ngi sétat li té di len talal sama loxo di yaakaar ci yalla di len sante di len gërëm.